Hello? Wah, apa? Wah. Boleh nak kawar kan? Ha? Nak kawar? Dia kawar? Mana nak kawar? Nyong ini, nyong sandeba. Ya, apa nak ni? Ha? Apa nak? Bang, ini sih, jahera. Wah, saya raja bila. Apa war wan juga? Dura aja deh, sama-sama tak ikut bantu lah bila kon. Wah, bujel, bujel, nama Ammar saya dah kan? Ha? Wah, bujel, nak mah dia gilingkai wah. Wah, ayo cok. Ya, kan ke bagaimana ucis? Wah, ayo bujel, nah. Kan ke bagaimana ucis? Wah, kan? Kan ke bagaimana ucis? Suba. Suba? Wah. Man, dapat ambil Ammar saya pemakannya, Fi? Wah. Wah, kan? Begitu tak awal kau barisin, Bamba? Lala. Kalau, kiu bekan lah, bulan apa? Dimas. Wah. Mardi lah. Afer Mardi lah. Wah, Mar saya bimaga nyam Mardi lah. Ben farm bujuk ke, file Amerik. Wow. Mohon emak dapat organisasi ben sabar fi ben tani ber. Wah. Nima bug ay fetchkan, mana komanda ma fetch walalan la bang nama ay fetchkan. Muni mano ada ci soxla komisar spectacle ci bir. Okay, wa. Comedy affaire yoyu. Wa wa. Muni ma dal buma sañoni yow ak foore fi rew mi tollu niñ leni beggé ngén téw ci bir tan bir bi géré lepp. Wa nga ak mo. No, waxaguma man dama ni na baye ba nga ñew dimanche bi. Wa dimanche ñu amul problème. Ñu waxtaan ak mom mais fetch mu mit la bëgg dé. Ah, dit. Foore dama xamni mom nu wuyma? Wa. Mom waxul ñu spectacle kessé dé. Ñun dañuy géré scène bi plus de 2 heures de temps. Ñu géré ko scène 2 heures de temps. Wa, dañuy fecc dañuy def lépp. Wa. Légui man dama bëggoon bo mëne jaar kër Barxam bo waré ñëw pour jël fa ay déguisement yi. Pour jël déguisement yi. Wa, yéré ñi joué nga indi ci bu né ben rek, xam nga? Lol, Apa dengannya tas serius sosial? Napa jar? Ah, dengannya tas bom. Nah. Yo, biasanya sosial kamu ini, amna yang don fetch pelaj capital bi? Ayo touch sama hari munan. Wah, yo, ini lagi lah. Nee, mana nama ni? Buat dia cakap, nala gaya rai. Like kalau, walau mana kamu boleh komen, jangan kami lima. Walau yo kami yang ham. Wah. Like kau korek. Dengan aku. Buat dia buat, ngau ngau kasa. Dengan aku ni nala jangan nombor four deh. Wah. Legi ba fan ba ñaata Barça rek ba Barça yow ñaat la lay jox après ah buñ ko fekké paré yow ñaat la lay jox ñaan ko jox ma waxé la non dama lay mandat ma gagné Sanje biru wa bo gagné Sanje bo ko gagné wa te comme partenaire yalla da ngay def gagnant rek ngay xati digi bi ah ya bëggul yomb gat sa fodé Wa. Buguma ñu réro ci. Dédé. Buñ ko gagné 500,000. Wa. Bu féké 500 yi da fay. Wa. Man dina la jox 45,000. Amul problème, wala nga jox ma 20,000 sama man après ma wagné ko rek. Non, 20,000 mom duma la ko jox mom. Ah, mën na nek kay 20,000 kay mën na nek. Wa ci kanam kon lu mu ci don dina ko ki yaat. Xamnaane ay spectacle fecc ci ay as yow da nga yabate sa nak as faawu ñu fecc de non faawu ñu fecc de yow daal répéter ay gin ngay rek ma ngay répéter ma dama tedd ni la walaay def xale bu jigen bu ko man ni la koy defé gin ngay way ay ak mboroxe